ayca let's go waaw mais bëgg leen sant ci yéen parce que yéen da ngeen a jar a remercier ah da ngeen a jar a féliciter parce que lu feeñ yéen la et yéen da ngeen a baax de. waaw mais di leen nuyu di leen bëggee bu baax a baax a baax yéen da ngeen a baax ngeen nekk ay nit yu baax ay leelalkat ngeen lu leer ci dëkk bi yéen la ñoo ngi kontaan ci yéen. naka nga gisee initiative bi. waaw initiative bi rafet na parce que je peux dire que ni ça met en exergue notre talent dafay génn li nga xam ne moo nekk su ñun Pulse dafa taxaw pour wane ñu pour feeñal ñu leen di remercier di kontaan si ñoom bu baax a baax mu nekk initiative bu rafet boo xam ni dañ ciy d'accord daal macha allah macha allah. am na yenn influenceurs yi wax naan yamale wuñ ko quoi dañuy tànn xaaj ak seen. non man je suis kontaanul quoi. waaw d'accord xam nga yàlla lu mu bind ñaar la dafay am ñi nga xam ne dañuy kontaan ak ñu dul kontaan mais lépp benn la waaw Pulse dama jàpp ni pour booloo la moo tax ñu wooñu voilà donc dañuy wuyu ah dañuy wuyu di rafetlu initiative bu baax a baax a baax a baax. alors jàngaan nekk nga koy rafetlu bu baax a baax. mais tamit Makhtar yàgg ngeen di ñëw fii. xam ngeen ni année yi passé ak bii am na benn grande différence. am na célébrité yu bëri wala influenceurs yu bëri. ñu toll nii gisu leen est-ce que maanaam ñoom fi ñuy wax dëgg la. waaw non xam nga ku nekk ak sa opinion ku nekk ak li ngay liggéeyee ku nekk ak say mbir ni koy doxalee ñi nga xam ni Pulse da leen a woo ñu wuyu tant pis ñoom dañoo bëgg a wuyu moo tax am na ñoo xam ne bu ñu bëggul wuyu c'est leur affaire xam nga mooy loolu ah donc man li ma concerné moom laay wax mooy man biñ ma woowee wuyu naa te c'est une grande fierté boo xam ni voilà d'accord naa ci quoi parce que lii ça met en exergue notre talent comme ni ma koy waxee léegi-léegi ñun ñëpp voilà li ñu bëgg mooy wane suñu talent sénégalais partout et partout dans le monde donc Pulse bu ñu jàppalee si loolu dañ ciy taxaw gën a liggéey voilà loolu laa gis quoi en fait. alors yow bokk nga ci nga xam ne nii muy JP maison de production alors tey jii mu nekk di anniversaire am ana yan kàddu nga ci jëkkër. waa dafa nekk sama grand dafa nekk koo xam ne yàgg na ma woo di ma conseiller mu nekk koo xam ne voilà yàgg nañu teg ci yoon metti nañu trop mais jaam ak pexeem yàlla ak dogalam donc di ko ñaanal fi mu ne di ko ñaanal parce que fi mu toll nii loolu rek la ñu mën mënuñu leneen voilà suñu grand la woon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax foog naa ne loolu kase moo ñu war loolu kase moo ñu war. yéen a ngi dugg yaa ngi nekk maison de production bu mag mais série bi nga joué muy Virginie alors gis nañ leen nga joué yeneen série mais bu ma léegi saa tudd lu xaw. waaw ñu ngi ci yoon bi ñu ngi ñëwaat parce qu'on prépare d'autres productions ñoo ngi préparé yenn projet si Marodi yeneen parce que yeneen ak yeneen ñu ngi ñëw on n'est pas dans Marodi seulement on est dans d'autres projets ah nekkuñu foofu parce que affaire bi liggéey la jàppal ma jàpp la quoi da ngay liggéey fii cof fii am fële parce que loolu la quoi loolu mooy suñu yoon suñu wareef lenn la muy liggéey kese te fu ñu woo dañuy wuyu voilà. à chaque fois Marodi bu ñu indee ay acteurs ba nit ñi xàmmee leen première saison day neex deuxième saison ñaari changé complètement ay affaire de xaalis day xew ay affaire de contrat alors c'est quoi le problème. waaw loolu c'est une méthode de travail boo xam ni pour ñoom la dañu leen koy nangul ñun li ñu concerne mooy liggéey bu ñu woowee ñu liggéey bu ñu woowee ñeneen ñooñu nañ assurer relève bi nañu liggéey loolu kese la quoi ku nekk da nga am loo xam ni moo lay indi muy liggéey bu ñu woowee dañuy liggéey bu ñu fayee xaalis dañuy liggéey bu ñu faylu xaalis ñu toog fu ñuy toog parce que fu la quoi en fait voilà. dernière question ñu bëri leen di topp ñu bëri leen di suivre moo xam Instagram moo xam si fu nekk ñu def leen maanaam ay influenceurs nekk ñi nga xam ne ni peut-être dañuy wane li nga xam ne nii lu baax la mais dañuy gis à chaque fois yéen a des fois Sénégal day am mbir yoo xam ne duñ leen si gis nañ keroog lu xew fële sa Ngor gis nañ maanaam lakk bi nga xam ne tamit am na fële sa dëkkale mais di fi gis influenceur mu wax maanaam affaire de caaxaan foo yooyu lañ si gis influenceur bi il va falloir ngeen xam quelque chose il part maanaam li muy liggéey daf koy liggéey ak humour am bu dee influenceur buy humour la loolu lay def bu dee influenceur buy comédie la loolu lay def bu dee influenceur boo xam day wax ci wàllum football loolu lay def donc mënu ma ni damay àq ay nit di wax seen problème alors que ma gérer sama problème est-ce que tu comprends mais li xew ay ngor nii li xew ak feneen ñun ay sénégalais lañ avant tout avant ñoo nekk influenceur on est des sénégalais voilà on est des sénégalais Sénégal lañu dëkk lépp lu fi xew neexuñu lépp lu fi xew mu nekk lu métti neexuñu donc dañ koy dund ak suñu biir xol des fois ñu génnee ko bu ko laajee dañuy génn wax bu ko laajul ñu noppi parce que on est des ay nit lañ voilà des fois mënu ku nekk fépp ki ci kaw kese ko mun yàlla kese mu mun nekk fépp tu vois da ngay nekk ci li lay intéressé keneen nekk ci li ko intéressé loolu y a des personnes yi nga xam ne haut placé ñoo ko war a résoudre c'est eux qui doivent résoudre ça ñoom ñoo war a résoudre loolu voilà dañ leen di lancer message nag loolu kese la ñu mën ne leen lii ngeen war a def ñoom ñu xam ko parce que ñoom ñoo ñu ko gën a xam en fait ñoom ñoo ñu gën a xam li ñu war a def
voilà donc nañ ko def réew mi avancé ku ne jàpp ci li nga xam ne moo lay jëmale kanam réew mi jëm kanam ayca kontaan naa jaajëf mais maa ngi leen di siyaar bu baax a baax naka affaire yi nice waaw maa ngi dëkk bi gars yi maa ngi dëkk bi maa ngi amin waay amin waaw mais comme dab rek xam français dafay naan seul on peut aller loin mais seul on peut aller vite mais ensemble on peut aller loin genre bu ñu booloo nekk benn rek ñun ñëpp mën nañ demandoo fu sore quoi tu vois parce que boo xoolee waa Sénégal lépp a fi daje c'est le Sénégal en miniature donc du coup c'est à saluer quoi war nañ di ko gën a def mais aussi war nañ ko def aussi ci yeneen côté que ça soit muy côté social que ça soit muy côté éducatif ak feneen quoi tu vois. nga ren ci nomination yi dox bokkoo ci. te Basir il est trop suivi sur la toile. non mais affaire yi moom par lii la rek xam nga rek su ma c'est pas du lu ma obsédé quoi tu vois ay nomination wala yeneen yooyu tu vois man li ma gën a focus rek mooy ñi nga xam ne ñoo may seetaan di ma follow nan laay mën a def ba bëggal leen quoi mais nomination ak ñàkk nominé pour moi le plus important ñu nominé ak man mi yëpp ñun ñëpp benn lañu quoi tu vois voilà. anniversaire JP lan mooy sensation yi. lan nga jël anniversaire. waaw mais mënuñu ci wax quoi xam nga rek mais yàlla di ko ñaanal. ñaanam nga il faut nga wax ci. waaw mais di ko ñaanal fi mu xam nga rek su ma ci waxee mun na voilà xam nga rek. waaw di ko ñaanal fi mu nekk gënal ko fi mu jóge quoi waaw di ko wax aljanna mooy doon këram incha allah ndax borom baax la quoi tu vois voilà di ko wax aussi joyeux anniversaire waaw bu baax mon ami voilà. influenceurs yi frustré wu ne yëf yi dafa am ay xaaj ak seen am na ñoo xam ne gisuñ ci seen bopp yow en tant que influenceur ñooñu lan nga leen di wax. non loolu ñoom la concerné man sama nekk ci loolu. ah mais say nawle. non loolu ñoom lañ ko wax kam ma ko wax karakar wax ma. non wax ma tur bi dama wax diw ak diw moo wax ñu ñëw ñu rek la. boss loolu la wax. boss ban lan la wax. nee na gisul ci boppam te da ngeen di farfarloo. dañuy farfarloo. non loolu affaire am la. mais Basir dañu gis ñu toll nii influenceur yi xam benn rôle bu am importance bu xam ne ñoo koy joué. waaw mais am yoo xamante ni day xew Sénégal mais duñu si gis la plupart lu si mel ni lu xew maanaam fële sa détale lu si mel ni lu xew fële sa ngor donc te am ñu yéen a suivre pourquoi yi genre yooyu bu xewee Sénégal du ngeen si wax. non xam nga Sénégalais par exemple yow mi tey nit ñi lii rek la ñuy gis duñu gis lu nekk sa ginnaaw quoi tu vois te am na yoo xamante ñu bëri gars yi ñu ngi koy def ci suuf lañ koy defee du pour man yu bëri jarul génne quoi tu vois am na ay action sociale yu gars yi def ñu bëri ñu ngi koy jaarale ci suuf am na yeneen aussi affaire yoo xamante gars yi ñu ngi koy jaarale ci suuf di ko def en fait pour man du lépp la ñuy wane quoi am na yoo xamante ni jarul wane da ngay dem nga yóbbu li nga war a yóbbu wala nga waxal koo xamante ni boo ko ci waxee moom dina ko ci faj wala yow nga def ci loo xamante boo ko jafee nit ñi dina ci gisee leneen quoi aujourd'hui muy que ça soit nit ñi nangu ko wala nanguñ ko c'est un nouveau métier ça fait partie c'est ci àdduna bi la bokk tey foo mën di dem que ça soit muy France États-Unis feneen ak feneen dañoo régulariser métier bi tey yow ni ngay créer vidéo wala Cheikh Futsal ni muy créer vidéo wala Pape Gor ni muy créer vidéo loolu propriété intellectuelle mu ngi mel tey artiste bi mu toog mu bind son dem soda protéger ko ñun vidéo yi ñuy def propriété intellectuelle tey jot na état bi xoolaan ñu am benn statut boo xamante ni dañ ko am comme artiste bi ni muy amee statut ñu xàmmee ko comme comédien bi ni muy amee statut ñu xàmmee ko jot na aussi influenceur bi mu am loi boo xamante ni moo koy permettre ñu tegal ko benn statut nee ko yow lii moo la war lii waru la lii nga war a publicité lii waroo ko publicité lii nga war a def lii nga war a def nga xamante ni buñ demee ba régulariser affaire yi ku nekk di nga xam lan nga war a wax ak lan nga war a wax ak lan nga war a def ak lan nga war a def mais est-ce que yéen taxawaay bi yéen a ngi si parce que fu mu toll nii Sénégal kenn xameetu maanaam influenceur tiktoker mun nga jóg benn bi sax na man influenceur maanaam moom influenceur bi gars yi dañ koy fooyee mu doon mënuñu xamee influenceur tiktoker alors que y a une grande différence entre influenceur acteur ak tiktoker. waaw mais xam nga rek ku nekk ak ni ñuy gisee affaire yi quoi tu vois ku nekk ak sa façon de voir les choses te yow mën nga am sa benn nit ñi dañuy jaawale followers ak audience. voilà di nga gis koo xam ne day am 10 000 abonnés mais mooy ëpp audience ki nga xamante ne am na 100 000 abonnés donc ci ay chiffres la rek nit ñi ñu ngi rawante ci ay chiffres tey di nga gis koo xamante ni yow mosoo gis xamoo ko mais mooy ëpp vue wala mooy ëpp audience ki nga xamante ni moom ngay gis tout le temps donc affaire yi moom ku nekk ak ni ñu koy gisee rek quoi tu vois pour man. mais merci di wax si dans ligne yi seen liggéey rafet na continuer leen di jaxase rek